Serigne Babacar Sy lu mu wax maza tara min rijalillahi Sëñ Mansour di loo teg maza tara moom waxul loo gis la wax dafa ne loo teg min rijalillahi ñu ne mu ni loo teg ci nitu yàlla yi mu ni yan mu ni kullihimi huwa moom Cheikh al mumiddu moo leen di tëbb te foofu li ci yéeme sëriñ boo ko xamee rek yow Tidiane warootoo gëm ni Cheikh mooy sëriñu Tidiane yi kese foofu beneen sew-sew la Cheikh mooy sëriñu képp kuy sëriñ te foofu laay génne la cartographie de la xadmiya gis nga boo xoolee xadmiya cercle la cercle bi nekk autour mooy nuuru muhammadiya buy alimenter Seydina Cheikh buy alimenter la Gaws da koy alimenter dans la centralité mooy nekk la xutbu mais xutbu zaman boobu dafa am deux sens zamanu éternité ak zamanu époque effectivement Cheikh dafa newoon zamanu époque am xutbu époque am ba pare nekk xutbu éternité bu fa jógee xutbu ba koy remplacer Cheikh du fa jógee moom da koy tiim en tant que ki yore xadmu bi moo tax boo koy xool en hauteur tu vois la dimension de Cheikh au-dessus du xutbu de l'époque parce que bu faatoo dañ koy remplacer mais Cheikh mooy yore centralité bi di aspirer leeru yonent bi yëpp autour de lui parce que après moo yore distribution bi mu def ko par ordre de proximité les deux al imamayni ñaari imaam yi ñoo ko njëkk a jege ñoom lay jox mais aussi dina jox le groupe des 5 di dugg ci woon nuuril akwaani ñoom la ñuy tuddee daayiratul ihaata moo tax Serigne Cheikh Tidiane Sy ni bi ma nekkee xale bi ma gisee ni Seydi Cheikh Ahmed Tidiane bokkul ci groupe des 5 le club des 5 daf ma daan metti ndax ponkal ya ca nekk te moom nekku ci mu jaaxaloon ma màgg rek ndekete yoo xadmiye bi nanguwul cumul bu ci duggoon rek du yore xadmu bi effectivement léegi bu ñu paree am le groupe des 33 am le groupe des 70 indi naa ko ba le groupe des 359 foofu boo ko compté te 360 la war a nekk parce que le cercle amplitude am 360 la effectivement 180 par deux mais pourquoi mu nekk 359 Abdou Khari Jilani moom la indi dëgg la Ibnu Ataullah 359 la indi mais parce que dañu fàtte woon ñoom la xadm qui est au-dessus effectivement parce que du bokk ci cercle bi da leen di diim du tout bu wàccee rek day ma 360 macha allah noonu rek lay aspirer fuyudaat yi ak karaama yu bari yi di ko joxe moo tax tarixa bi di la wax ni la bul sonal sa bopp di tàllal loxo keneen boo jokkoo ci cheikh rek la ngay ñaan ci keneen te bokkul ci jokkowul ci moom moo ko jox kon jarul ngay dem ci moom yemal ci moom wala nga yem ci ku yem ci moom ndax ku ne la nga am moom moo la ko jox fa la nekk al barzax diggante al bahrain ca saaro marajal bahrain yaltaqiyaan baynahuma barzaxul laa yabghiyaan bii baxru wilaayati bii wax baxru nubuwati parce que cheikh dafa nekk xaatimul awliya mais du waliyu